waxi sëriñ bi ci meloy taalibe yi. sëriñ bi nee na ñi fi ñëw ñett lan ñoo xam ni dees na leen misaal ci mbirum lawbe buy muy ab ngax akub joxi ak ndab luñ yett ba noppi ñooñu nag duñ mën a demandoo siiw na. ngax mooy wala gax mooy loo xam ni kenn laalu ko ba ko yett. joxi mooy ndab loo xam ni tàmbuli nañ ko te àggul. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar la woon nee na ndaxam mbooloo mi fere yi daa mel ni ku ko ci amul doo am jàmm te moos am na ci mbooloo yoo xam ni nañ demee këleen jiite mi ngi mel ni nga am aw yëkk jolof nga bëgg koo andi ci njaareem te boo ko jiitalee mu yës nga wut mbooloom nag yu góor ak yu jigéen yu bari dugal ko ci seen biir muy bëngeen defe ni moo jiite boo ñëwee ba agsi ca gétt ba nga ko bëgg a dugal nga ni ko ca yomm wëlbati nag ya siiw na bëngeen